salaamaaleykum wa rahmatullah waa Clair Vision gi nuyu askan wi seen serviteur Clédor Sène moo ñëw di leen defal benn mise au point rek ci benn audio boo xam ni xëy na di ngeen ko jot xëy na jot ngeen ko déjà boo xam ni Pape Moussa Sow membre Clair Vision moo ko fuité ci benn waxtaan bu mu amoon ak man parce que daf ma woo tey ci dimanche ji ci ngoon doon ma invité parce que moom day liggéey ci benn site internet Dakar 221. bëggoon ma invité jotaay mardi ci site bi ma ni ko mardi nag du mën a nekk parce que xam ngeen ni mardi ci la xeex bi di commencé parce que ñëpp yëg nañu ni ñoom Guy Marius Sagna ak ñu àndal woote nañu manifestation le 24 te le 24 mardi la ci loolu laa ko gàntale mais lañ ci waxtaan yëpp nag après mu wesaare ko te lim ci jublu mooy indil may jafe-jafe rek maanaam ñàddal ma nguur gi pour ñu rendi ma parce que fi mu nekk nii ku daaneel Clédor moom sa affaire dina baax lool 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 parce que ñoom dinañ ko bëgg lool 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 donc moom juriste la li muy def xam na ko li mu ci jublu xam na ko waaye yàlla moom mooy sottal Pape Moussa Sow doomu meer na fi la membre la Clair Vision suñu premier AG ñëw na ba bokkoon ci commission communication donc moom moo def mbir bu ñaaw boobu pour jébbal ma yoon parce que gis na ni waa kër Sonko yi ñu bëri li ñu leen jàppee ay audio la ay audio ci lañ leen accusé jàpp leen donc moom jàpp na ni am na lu ma sànkee mais comme j'ai dit tout à l'heure yàlla mooy sottal dafa fekk rek ni moom dafa amul jàngat bu xóot parce que man dama wax ci pénc bi def conférence de presse dajale télé yeeg rajo yeeg presse en ligne beeg yépp wax Sénégal yépp di dégg fii ba bitim réew ni ñun dañuy organiser ay comité de résistance ci koñ-koñaan yi ci dëkk yi yépp pour fas yéene taxaw jàmmarloo ak nguur gi loolu def naa yéen ñëpp dégg ngeen ko parce que nee naa leen ci jàmmarloo laa jëm yem ma ci dañuy créer ay comité de résistance kese ma teg ci ni su président Macky Sall toppee projet bi ba mu sës maanaam s'il va jusqu'au bout de sa logique on va sonner l'insurrection maanaam dinañ woote fipp loolu it dama ko wax mu leer te lu jiitu conférence de presse bi man wax naa ko def naa live fii bi ñu naan collecte de fonds yi waa Pastef di def dañ ci dissoudre Pastef woote naa pour ñu organiser ay comité de résistance appel à l'insurrection waxoon naa ko bu Macky defee troisième mandat donc lu ma yàgg wax la te ci lii ci àllikale gi dama ko wax mu leer te wax naa répété naa ko ci ay télé yu bari donc du lu may nëbb lu ma fësal la lu ma wax ci pénc bi la léegi loolu su mu ci wax koo xam ne man dama ko jàppee sama rakk donc mi Pape Moussa ci biir néeg mu siiwal ko jàpp ni loolu mën na ma cee sànq xayrun dama leen di xamal rek ni seen serviteur du ko woyof bopp du ko ñàkk expérience parce que 88 ba léegi maa ngi ci terrain wu contestation bi 88 ba léegi maa ngi ci waar régime yëpp pratiqué naa leen alors nit boo bëggee dara dalay jaral dara man xaruwuma li ma wax ci rajo ak télé yi xam naa li ma ci mën a fekk dama ko assumer pénalement dama ko assumer totalement moo tax ma wax ko mu leer kon képp ku foog ni génnee samay audio yi naan damay organiser résistance ak mardi am na ñu woote pour xeex ak yooyu tout ça jàpp ni xëy na mën na ma cee sànq man li may def dama ci sóoraale li ma ci mën a fekk ba mu jaral ma ko ba pare ma doog cee dugg dama xam droit ni moom mi ko jàng ba pare ba xam li ma mën a fekk ci li may def yépp muy assumer sama responsabilité pénale ma doog a dugg ci li may dugg kon lii laa bëggoon waa Clair Vision xam ko pour dara bañ leen bett pour ngeen xam aussi mbir mi fu mu jóge parce que man duma sax dugal ci panel bi audio moom pour attacher ko ak bi mais man sama bos rek doy na kon lii daal mooy mise au point bi mu leen indiloon pour ngeen xam mbir mi fu mu jógee luñ ci jublu
ñun ñu ngi nekk ci combat boo xam ni lépp luñ ci def nag xalaat nañ ko li ñu ci mën a fekk xam nañ ko donc ñun ñoo woote suñu woote assumer li ñuy assumer kon soxlawuñu kenn di ñu siiwal ay waxtaanu biir nekk loo xam ni wax nañ ko ci penc Sénégal yi wërngal këpp dégg ko rawatina àddina bi yëpp dégg ko sànq rek lañ ma interviewé ci benn rajo Pikine Diaspora waxaat naa ko fa démb lañ ma invité Thiès ci benn télé Prestige TV waxaat naa ko fa waaw donc du benn yoon du ñaari yoon kon salaamaaleykum wa rahmatullah